ngeen jëf mbokki internet yi nii nañ leen bu baax jaar leen amaat nañu mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee tous les jours ci xibaar yi bu fekkee gan nga ci seen bi aboneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen man ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci li nga xamante ni moo gën a fës niki démb ak tey ñu koy waxtaane ci biir réew mi muy limogeage kii di Ousmane Sonko ginnaaw président de la république nag daal di jël dogal daal di koy jëlee ca bopp gouvernement ba moom mii di Ousmane Sonko niki démb ci àjjuma ji lañ ko daal di amal ginnaaw nag bañ ko daal di amalee moom mi nag moo ñu daal di xamal que ni nag daal nañ koy limogé ci ab page Facebook am ginnaaw sax loolu daal nañ koy xamle foofa ca présidence la ñu daal di amale communiqué que ne daal di nañuy dàq kii di Ousmane Sonko ca bopp gouvernement ba waaye itam daal di tasaale li nga xamante ni moo di gouvernement bi ginnaaw loolu nag moom daal di nay ñibbi foofa ca këram jóge Petit Palais daal di dem këram maanaam primature la daal di jóge utali këram ba 23h44 jotee mu sol ab blouson waaye itam ab casquette boo xamante ni itam daal nañ koy nemmeeku ci moom nag Ousmane Sonko ci jamono ji ñuy wax ak yéen mu nga foofa ca cité kër góor gi ginnaaw boobu ñu xamalee ne nag dàq nañu ko waaye nag dana tëdd tey nelaw ba yandoor moom mii di Ousmane Sonko li la nag daal dinay jur ay coow yu bëree bëri ndax ñu bëri nag réaction yi ci am daal dinay wuute waaye ñii di militant yu Pastef wala sympathisant yi itam ñoom daal dañoo kontaan ci kii di Ousmane Sonko waral nag ñoom ñu daal di mobiliser wu dem foofa ca cité kër góor gi ni ki démb ci àjjuma ji ci guddi gi mobiliser wu daal di koy féliciter ak mobilisation bu mucc ayib daal lañ fa daal di nemmeeku moom mi di Ousmane Sonko ak militant yi le ca jamono jooja nag ñenn ci ay DG ñu ngi daal di gis ñuy démissionné ñuy bind ay lettre de démission ngir nag wane seen ay position yi nga xam daal dinañ koy am ku ci mel ni Mohamed Abdallah Sy moom nekk DG bu nekk directeur général bu musée des civilisations noires moom nag daal dinay déposé ab lettre de démission ni ki tey jii ginnaaw ba nga xamante ni daal dinañuy limogé son premier ministre Ousmane Sonko ginnaaw loolu itam yeneen démission daal dinañ ko ci nemmeeku ndax tout à l'heure maa ngi leen di wax que ne El Hadji Dan Diagne moom daal dinay démissionné moom itam ci poste ba nga xamante ni daal la cay nekk moom El Hadji Dan Diagne nekkoon DG bu Sonacos moom itam daal dinay fësal ab démission naka noonu itam kii di Khadija Mahécor Diouf di maire bu Golf Sud moom itam daal dinay bind ab lettre am bu démission moom nekkoon présidente du conseil de surveillance de l'agence de développement local moom itam daal dinay bind ab lettre de démission waaye itam gën a exprimer li nga xamante ni moo di gratitude bi mu am ci kii di Ousmane Sonko waaye itam gën a dëggal ab taxawaayam ak responsabilité bu mat sëkk ak confusion bi nga xam te daal nañ koy am ci président bu parti Pastef di Ousmane Sonko moom nag Khadija Mahécor Diouf ci ay weer ci ginnaaw la mu doon xamle mooy jot na sëkk DG yi ak ministres yi fësal seen ay position kenn ku nekk ñu xam fa nga nekk te bàyyi ngarale bi ak bàyyi tegtal gi moom mi dañ na ko fësal ci weer yi ñu daal di génn waaye ni ki tey nag moom mi daal bi ñu dàqee Ousmane Sonko moom daal dinay fësal dëgg-dëgg ne moom mi Ousmane Sonko la àndal àndlu keneen ca Boy Mando Jooja ci la bindee ab lettre am ngir démissionné ca poste bi nga xamante ni daal di woon nañ ko koy jox moom mi di Khadija Mahécor Diouf kon la ñu mën a jàpp mooy jamono jile daal nekkatut présidente du conseil de surveillance de l'agence de développement local moom Khadija Mahécor Diouf daal dafay wéy di des nekk maire bu Golf Sud waaye nekkatul li nga xamante ni moo di présidence du conseil de surveillance de l'agence de développement local ba tey itam ci lu ni mel réaction yi bari na ndax caag fàttali kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di woon nay réagir ci lu ni mel avant lii moom la mu daal di woon xamle mooy ay pression yoo xamante ni président de la république mu ngi koy jot jóge ci tubaab yi lañ ko daal di xamal daal mooy faaw mu tàggoo ak premier ministre bi daal tas gouvernement ba li nag day mel ni daal dinay mujjee nekk dëgg ndax président Diomaye daal dinay dàq Ousmane Sonko itam daal di tas gouvernement bi jombul ne fan yi di ñëw daañu gisaat beneen gouvernement bu bees boo xamante ni moom mi di président Diomaye moom la nama àndal ngir liggéeyal Sénégal